mbindum maam Cheikh Ibra muñ ko yónnee woon am ku ko yëy. waaw amoon na de daa am bés buñ sëñ Mor di bégle ñuy waxtaan ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ba sëñ Mor jóg ubbi ab téere génn ci mbindum Cheikh Ibra Fall. waaw. ne ngeen barkeelu ci ñi gis ko ñu di ko ba mu àgg nag ci koo xaye ba mu àggee ci moom daa taxañ kayit wa rek daal di koy lekk daal di koy wan na. tey. waaw. kooka nag moom tooñ na xam nga ne moom. waaw loolu nag moo tax na moom léegi kenn ku yor sa yëf it da ngay toog ne ci yàlla rek. ginnaaw moom boo ko wanee nga ñàkk ko kay. dem nga génne ko gars yi jël ko de. loolu moom ëpp naa def moom. mu ne ak Serigne Taïba Niang lu nga wax ci maam Cheikh Ibra Fall Serigne Taïba Niang. sëñ Taïba. waaw maam sëñ Taïba kenn sama maama maam sëñ Taïba. maam sëñ Taïba. maam sëñ Taïba nee na liy bës Cheikh Ibra. boobu ñëwagul ci maam Saliou ndax Cheikh Ibra ko yebal ci maam Saliou Fall. boobu day bës Cheikh Ibra di bës Cheikh Ibra bu yàgg Cheikh Ibra fudd ne ko Saliou. ne ko Serigne mu ne ko Fall. mu ne ko Saliou sama rakk ji day jiitu na ma fa ñetti junniy at fa sëñ Bamba ñetti junniy at. ma door ko faa fekk nu am fa ñetti junniy at mu juróom benn junniy at ñu door a tën aadama. Saliou jiitu na ma fa sëñ Bamba ñetti junniy at. ma fekk ko fa nu am fa ñetti junniy at muy juróom benn junniy at ñu door a tën aadama. maam sëñ Taïba ni loolu day Fall yàgg na mu ne ko loolu yàggul di. aadama yàggut. Adama man mii maa ko tën ba ma koy tën Saliou sama rakk ji moo ma doon servi ban ba ma ko doon tëne. la ilaha illallah. daal ne ko ba yàlla bindee. ba mu ne kun. ne damaa jóg wuti njoowaanu sa borom. ne ba ma demee ba jum njoowaan nga. ma seet sëñ Bamba jaaxaan ca kaw njoowaan nga. ne ma yër ca suuf njoowaan nga seen Saliou sama rakk ja caroon njoowaan nga mu tëdd. ne ma bëgg a wàññi ko sëñ Bamba wakk ma. sëñ Bamba wakk. ma ñëw mu ne ma feeñal la. la ilaha illallah. loolu moo waral sama faal ji. loolu moo waral sama faal ji. moo tax mu ne néew bu faatu nga jël xobu fafton suuraale ko néew ba dana texe. ngir faal gi faa gim tàmbalee rek. laay laa ngir faagi. xobu fafton nga suuraale ko am néew dana texe.